alhamdulillahi zil qurani wal karami suma salamani tal khalqi kullihim alhamdulillahi zil qurani wal karami suma Wow. Ndeysaan. Baaxul de. Jërëjëf. Ndeysaan. Kër Maam Maram te waaw. Naxe Mbay waay maam naxe ngay wax rek ñu ko ñu boole bu mo ko ñu tàggale ñu gën a jàpp ñu ñëpp ci maam ci te maam def na loo xamante ni képp koo taxaw ci maam ñu jàmbaar rek ngay doon ngay doon ñaaxal rek ñu gën a jàpp gën a continuer waaleykum salaam wa rahmatulah. Macha Allah. gàttal rek parce que defe naa ni bu ñu nooy jëlee rek
loolu dee laa doo ko wax ci bërëb xeeb sa bopp wala ñu xeeb la kon loolu rek ndam la. dëgg la parce que ci jàngale ñu ko xamee woon jàngale ak liggéey bu nekk taalibe Maam Cheikh boo xam ne ko ràññeeku la woon. dëgg la waaw nekkoon jàmbaar loolu itam kon nag lépp lu soxeekoo ci moom rek war nañ am ci yow yaakaar war na taxaw boo mënul taxaw nam taxawoon tam war na xam ne kat kaani moom kaani lay mel képp maango lay mel waaw gën a fa nga nekk rek soo naroon dugg ci leneen ba war na sa xel war na gën si ba def naa ni moo ne sëpp su leen jël parce que moom kat ñoo nekkaloon na war nañ ko dëgg la képp koo xam ne ci moom nga bokk itam foo nekk war nga fexe ne naaw dëgg la xëy na nag ñu gàttal ko noonu daal ñu leen di sant di leen gërëm bu baax. ñu bokk liggéey dëkk bu ñu gàtt nag ñu daje fii weer wi dem see déwén yàlla ñu ko ku ci nekk li nga mën rek yàlla nga mën ba déwén ko ànd ak rek talak fekk ci barke Seydina Muhammad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala di doon si jamono jii di doon si mujjee di doon si wéccee maa ngi gërëm ñëpp nag di leen sant kontaan naa lool ak tey gis bi ndax kii nga xamante ne moom lañ fay gis maanaam dafa am solo ci man ndaxte loolu nga xamante ne maa ngi ko waroon gisee moom lay def maam day ñëw toog 15 jours yoo xamante ne sax mën nga ko kaa di ma laaj ndax yaa ngi si jaay wala si wàllu te loolu maa ngi ko waroon kontaan naa lool dégg nga ñaanal jàmm di ñaanal sama baay dëkk bi am na solo dëkk fan. dëkk fan. waaw. Kaolack rek Kaolack am na solo. gisee Kaolack di leen sant yéen ñëpp ñu ngeen fi teew am nañu ñëpp ay gis tey dama am dégg yéen tamit bu may sant bu baax sama ñoom Fatou yéen ñëpp samay papa yi yéen ñëpp ñu leen di gërëm di leen sant ak yàlla ndax ñun suñu papa yi gaañ moom ay xale yu ndaw lañ waaye dañuy dem nekk dañ ko ba heure bii ba lii lépp am bañ xamante ne kon am nañu dañuy ñaanal xale yi gis nga àll baax leen baax seen donc Bambi Dieng. Bambi Dieng ñu liggéey ko nii. dëkk Sampaat. maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp. jiw bi daal xalaat dafa mel ni yéex nañ koo def. ndax tey ñi nga xamul woon toujours ñoom ngay xam. te boo bàyyi jàpp sa bopp gis nga jàpp sa bopp. boo bàyyi jàpp keneen kooku jàpp boppam bàyyi. kon nag yàlla na sax yàlla na yàgg. te suñu sëñ bi sa ko def. merci. nuyu ñëpp ñu fi teew ñëpp sant ku nekk ku fi nekk di ko nuyu si turam ak si santam maa ngi tudd Medoune Diouf di doom si Mbata Diop Mbata Diop di doom si Ndeye Dieye Ndeye Dieye di doom si Yéli Dieye maa ngi nuyu képp ku fi toog di ñaan yàlla yàlla taxawal si waay bi yàlla bàyyi leen fi yéen ñëpp ñu teew ko ay at yu bëree bëri maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam wax nag mënu ma ana Abdoulaye waaleykum salaam asalaamaaleykum wa rahmatulah. di nuyu ñëpp di fi nekk nga xamante ni seen i wàllu ak suñuy mag suñu frère ak suñu yaay boobu yoo xam ne man nag c'est la première fois mbokk ci biir c'est la première fois maa ci bëgg naa lépp loo xamante ni
bi aaji woon na ko doo xamante ni gën na si wàllu ndaw tamit gën na ma ñor loolu moo tax ñu bari ma gën a si ba fi bu jaagal ni du man xale yi ñooy nit ñi nga xamante ni amuñu lu si woon waaw léegi loolu moo war man ma ñëw pour assister ngir jeunesse ngir suñu ngeen xale yi nekk si tur bi waaw loolu moo tax ma assister di gërëm képp koo xamante ni teewal na ci man nag dama mënta wax si mbooloo mais dama ne xaaral ma sacrifice wax si mbooloo nga xam ne man presque si ñi gën a ndaw si tur bi ci laa bokk boo xoolee man ak Abdou waaw loolu laa amoon man nag maa ngi tudd Modou Ndiaye sama yaay boobu moo nekk nii sama papa mi ngi tudd sama yaay bi mu tudd Ndeye Gueye waaw doomu Modou Ndiaye waaw maa ngi tudd